asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di share bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur les sports 221 kuy gan ci page bi li ñu ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte boo la ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di liker c'est très important. wàllum làmb lañ koy tàmbalee foofu ci arène nationale kon ki nga xam ne kat mooy Jackson mooy mujj daan sox sax moom meen moo entamé benn prise waaye que di rotation beem Jackson amal na ko pour expliquer daan na ko jël bu rëy bu kenn dul lam-laamee ginnaaw gi làmb ñu wax ci 11 type bi nga xam ne Wib Sport moo koy fësal suñ koy ne ñoo gën a ràññee ko fa ci tugal kon kat ñii la tëddee Edouard Mendy moo nekk ci kaay l'homme des 10 clean sheet défense bi Ousseynou Ba Pape Abou Cissé Adana Demi Sport ak gauche comme latéral Papa Djila Bodji à droite Alpha Rissard Ndionkou Pathé Ismaïla Ciss Moustapha Nam Pape Matar Sarr ñooy formé milieu bi ci kaw am nañ Sadio Mané Pape Maïssa Ba ak Yanis Gomis Daris Limassol Mkhitaryan liñ fësal ci këru xibaar yi mooy que kat moom voilà amal na déggoo ak club bi mooy Inter ndax kat du yàgg dara dina fa xaatim contrat buy dem ba juin 2025. équipe yi nga xam ñoo ëpp defet nag foofee ci Angleterre ci atum 2023 bi Chelsea la ginnaaw ba mu amee 19 nërmeelu waaye ci at bi yëpp nag Almeria moo ëppi defet 24 ki ci topp di Werder Bremen 20 défaites, même nombre de défaites que Empoli le club italien. ñu bàyyi Italie utali foofee ci Espagne moom mi nga mooy Eric Garcia xam ngeen ne Barça moo ko abalee foofee ci Girona mu fay wone boppam kon défenseur espagnol boobee bu ñu sukkandikoo ci Transfermarkt li nga xam ne kat mooy valeur marchand am léegi kat yegg na ci 15 millions et que club ba mbir mooy Barça dàq ñu benn yoon nag jaay ko. pour rappel buñ sukkandikoo ci Sport Barça moo ko abaleeg Girona waaye nag dañ leen abal boobe bu jeexee dafay delluwaat c'est le club catalan kon bu delluwaatee club bu ñëw kat mën nañ la ko jaay bu baax ba et que ñoom sax ñi ngi dundee yaakaar ndax kat li ngeen mooy Europe bi ñoom jàpp nañ am na foofee place am bu baax ba ak performance yi muy amal voilà avec la Roja bu fa gënee wone boppam loolee aussi dina gën a yokku kat koppar yi nga xam ne képp ku ko bëgg kat moom ngay teg ci table bi. kon dogal boobee nag voilà en interne kat voilà jël nañ ko ba pare mooy kat dañuy jaay Eric Garcia bu ñu soxla ci Sport bu fekkee dañuy jaay Eric Garcia ñoom kat voilà amuñu benn mbébé naan dañuy bàyyi kii nga xam ne mooy Lewandowski ndax kenn mooy Xavi kat dafa compter lool ci moom kat ci projet bi nga xam ne kat moom la bëgg a amal même si voilà nag li muy dund foofee ca Barça muccul ayib ndax talent bi nga xam ne xam nañ ko voilà nombre de buts yi jot a dugal bëreegul lool. waaye ka nga xam ne mooy agent di Pini Zahavi bi nga xam ne xarit la bu jege lool ki nga xam ne mooy Laporta ñoom amaloon nañ ndaje ci lu yàggul dara. ci ndaje boobee buy soxandikoo ci Sport mooy kakat ñoom ñi jot a waxtaanee mooy kakat duñ jaay ki nga xam ne mooy Lewandowski ci atum 2024 bii waaye nag at buñ dugg ci contrat bi nag dafay am lañ naan revalorisation ci sa wàllum salaire am mooy que dañ koy yokkal waaye Barça nag ñoom dañ koy garder. ci fête Noël bi et que à cette occasion ñuy souhaiter à toute la communauté chrétienne voilà mooy que voilà bonne fête de Noël waaye nag Barça aussi dafa fësal benn vidéo fësal ci kii mooy Victor Roque seen recrue bu bees boobee ci vidéo bu 7 secondes kat ñu koy présenté kon moom kat dina ñëw foofee ca Barcelone ce mercredi buñ sukkandikoo ci këru xibaar et que nag dina amal tàggatu et que 3 janvier kat dinañ amal présentation officielle am en tant que joueur des Catalans 4 janvier nag mën na débuter bu baax ci Liga eSport bi contre Las Palmas bu ñu sukkandikoo ci Mundo Deportivo Barça nag dañoo jël ndogal indiwaat ki nga xam ne mooy Sadi Riyad marocain boobee nag benn défenseur central la ndax ñoom kat dañoo jël ndogal nag dañuy déclencher lii mooy clause bi nga xam ne dañ koy xayma ci 7 millions d'euros ñu fay ko waa Real Betis bu ñu sukkandikoo ci eSport Barça bëggul yem foofee ndax ñoom am nañ ay plan Xavi ak Laporta mooy que kat dañoo bëgg benn joueur bi dafa am même profil que ki nga xam ne mooy Gavi. ñu bàyyi Barcelone àddu ci Real de Madrid seen ñaari ndaw yi di Vinicius Junior ak Camavinga actuellement kat ñu ngi amal seen entraînement ci station yu Los Angeles Galaxy pour bien préciser foofee ci États-Unis kon ñaari joueurs yi kat ñi ngi am tan bu baax a baax et que sax du yàgg dara kat di ngeen gisaat ci terrain yi comme ni nga ko fësalee ci xibaar yi. boo ngi soxandikoo kat ci Marca ki nga xam ne mooy ndaw brésilien bii di Vinicius moom kat délai bi fixé nañ ko pour mu ñëwaat ci jonte yi voilà jàpp leen ça sera 11 janvier fekk Riyad luy soxal Super Coupe d'Espagne contre club bi nga xam ne mooy Osasuna
waaye nag joueur bi nga xam ne moo gën a jege wér nag bu sondiku woon ci Carlo Ancelotti mooy Camavinga jàpp leen bu baax doomu français boobee pour rappel Dembélé moo ko gaañoon waaye moom kat tàggatoom yi muy amal kat pour ñëwaat voilà lu mucc ayib la mi ngi am évolution bu baax a baax et que xaar leen ko bu baax buy sondikoo ci këyitu xibaar yi 3 janvier foofee ci Santiago Bernabéu contre Mallorca. Kylian Mbappé 7 jours dong de moo des ci contrat avec les Parisiens ndax mën nañ ko xaar foofee ci Real de Madrid loolee ab laaj bu samp la. ay at yu takk lool ñoom ñaar kat di doxal foofee ci Real de Madrid mooy Karim Benzema kii nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo ñoom kat dinañ jëwante waaye cette fois ci en tant que adversaire ndax jàpp leen club bi nga xam ne mooy Al Ittihad mooy dalal club bu Sadio Mané bi mooy Al Nassr voilà nag Messi retard la li sox da cee 17e journée bu Saudi Pro League bi Messi boobee kat jàpp nañ ko ce mardi à partir de 18h GMT. Mauritanie ñoom kat fësal nañ seen ndaw yi ñoo war a teewal foofee ci Côte d'Ivoire et que mën nañ ci nemmee ko ci mën ni Pape Ibnou Ba bara bëri nay sénégalais Khadim Diaw Idrissa Thiam ak le portier bi nga ne mooy Babacar Niass. ñu bàyyi liste bu Mauritanie boobee utali foofee ci Brésil le pays le plus titré au monde waaye nag seen ab kuréel mooy que seen fédération nu muy doxee kat coow dafa juddu ndax kat justice bi moo ci dugal ay loxoom ci noonu lañ fësal ci kayitu xibaar yi. mooy que FIFA kat mi ngi leen di menacé buñ mayul dinañ leen exclure génn leen seen ay compétition ndax FIFA li muy bañ mooy que wàllum ingérence FIFA ak ay fédération am yi nga xam ne moo leen ëmb ni ñuy doxee kat FIFA dong de moo am saytu leen waaye keneen ku ci dugal sa loxo naan rek leen sanctionné FIFA kat voilà mënal teg ay daan ndax kat ñoom seen cour de justice de Rio de Janeiro ñoo fa jële ka nga xam ne moo newoon ca bopp fédération muy Rodrigues et que ñu jël seen am ndaw bi nga xam ne FIFA reconnaître ko muy Perdiz. ndax kat vote bu mu mënti doon kat FIFA mooy ñëw saytul ko boppam waaye kat cour bi bu jëlee ndogal naan da koy wàccee et que lu FIFA yëgul mën nañ leen teg ay daan ba tax na jox nañ leen benn délai bu 30 jours ñu joyanti lu ne mel lu ko mooy kat buñ moyul sax mën nañ bañ a jogante li nga xam ne mooy Copa America. benn ndaw la bi nga ne voilà supporter bu West Ham la moom kat bañ ko laajee li mu ñaan mooy que kat ñu éliminer ci lu mu gën a gaawee kat Ghana ci Coupe d'Afrique bi ndax kat moom dafay compter ci kenn mooy Mohamed Kudus seen attaquant boobu bi nga xam ne mi ngi wane boppam. Manchester City ak Girona ñoom kat dañuy jongante li nga xam ne mooy Ligue des Champions ñoom ñaar pour bien préciser naka ñaari club yooyee benn nit kat moo leen moom et que ñaari club kat benn nit bu leen moomee amuñu droit jongante ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions ñoom ñaar ci règle yi am UEFA moo ko tëral. kon il va falloir mu def tànneef soit kenn ki jongante li nga xam ne mooy Ligue des Champions et que xam nañ ne Man City lay doon. beneen équipe bi nag dañ koy yóbbu ci li nga xam ne mooy Ligue conférence bu soxnikoo ci kayitu xibaar yi. que Manchester City boobee ñu ngi bàyyi xel ndaw brésilien bi ñaan Savinho benn ailier gauche bu xarañ loolu maa ngay doxal foofee ci Girona waaye 3 moo leen ko abal club français boobee. actuellement nag moom jot naa dugal 4 bi amaat 5 passes ci 18 matchs yi mu jogante bëgg nañ ko nag waaye du doon ci mercato hivernal bi mooy que janvier ndax kat moom dañ ko fa abalee. ba mois bu juin ci atum 2024 et que bu jeexee nag bu la neexee entamé ay waxtaan ak waa 3. Chelsea Manchester City Manchester United ñoom bëgg nañ lool ki nga xam ne mooy Balde voilà seen défenseur boobee xam ngeen ne léegi temps de jeu bi demeegul noonu ba tax na kat pourquoi pas ñu récupérer ci somme bu takku lool waaye nag au mercato d'été lañ fësal bu ñu soxandikoo ci sport. c'est Athletic moo fësal xibaar boobee ginnaaw gi dégg ba mu amee ci atum 2022. voilà waa Manchester United fay waa Real de Madrid 60 millions d'euros plus 10 yi am ne bonus la bu ko defee kat ñu mën a jënd kenn mooy Casemiro waaye ci noonu kenn mooy Erik ten Hag moom kat yéeneem ci koppar yooyee mooy que ñu jëndoon ko kii nga xam ne kat mooy Harry Kane moo leen gënaloon waaye club bi nag ñoom ñoo préféré jënd le brésilien waaye actuellement rëccu nañ ko bu baax a baax. li nga xam ne mooy classement bu Premier League bi comparé ak atum 2022 bi ñu toll ci waxtu yi Arsenal moo newoon leader waaye 37 points la amoon atum 2022 atum 2023 am na 40 points est-ce que loolee kat voilà mën nañ wax ne Arsenal mi ngi ci yoon bu baax bi pour gàddu li nga xam ne mooy Premier League bi. Lucas Beraldo dina xaatim contrat bu bees ak club bi nga xam ne mooy Paris Saint-Germain ak contrat bu juróomi at la bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi Paris fay na nag Sao Paulo clubam boobee 20 millions d'euros ba tax na kat bu lépp yembe dina amal li nga xam mooy visite médicale am cette semaine.
agent bu Osimhen bi mooy Kalanda jàpp leen bu baax mu ne nag li nga mooy clause libératoire bu ndaw boobu Nigéria avec Napoli ginnaaw ba mu xaatimaa des contrats loolee c'est confidentiel mooy que secret la loolee voilà mën nañu jox benn idée à ce que mooy De Laurentiis xam na bu baax nag club bi bëgg nañ ko ba tax na mu profité ci diggante bi mu xaatim contrat ak moom léegi képp ku ko bëgg nag da ngay toog ci table amul clause amul dara voilà ñoom mën nañ fixé prix bu leen neex. François Mendy lay uyoo juddu ci atum 2007 ma ngay doxal fa ci Strasbourg ci U19 yi mu ne nag moom sénégalais ek rêve am kat mooy mu doxal avec les Lions de la Teranga ndax moom mi ngi siraan seede ay match bu baax a baax ek sax moom doon na siraan li ngeen mooy coupe du monde U17 bi. ki nga xam ne nag moom la gën a bëgg ba soxandikoo ci kayitu xibaar yi mu ne nag Kalidou Koulibaly la voilà nag benn défenseur la bi nga xam ne ku mu nawloo la ndax kat voilà ni muy doxalee neex na ko lool. Chelsea nekk ci ay jafe-jafe ki nga xam ne moom lañ joxoñ baaram tuuba mooy Nicolas Jackson kii noonee moom mi nga xam ne mooy Pochettino mu ngi koy défendre mu ne nag bu ñu fi nekkee di comparer Nicolas Jackson ak yeneen attaquants yi voilà du dox Nicolas Jackson moom mi ngi doog a ñëw ci championnat bu bees que luñ mën di wax moom mi ngi dugal bu ñu xoolee ci ay performance actuellement sax moom mooy joueur Chelsea bi nga xam ne moo fa ëppale ay buts comparé à la saison dernière. waaye dafa ñëw ci club bu mag a mag di Chelsea bi nga xam ne vraiment les attentes sont énormes mooy que fi ñeen xaaree kat mooy que ñu wane performance yu mucc ayib. kon ci kàddoom nag bu fekkee nag dañ naan kii la wala kaa mu nekkat buñ ko joxoñ moom dong de waaye équipe bi yëpp la nakat Chelsea moo nekk ci ay jafe-jafe et que bu ñu xoolee image bi lii ça résume tout war a passé woo kooke mooy Sterling. ñu bàyyi Nicolas Jackson addu ci ki nga xam ne kat mooy Moussa Niakhaté moom mu ne nag voilà nag moom jàpp na ne moom moo gën a kontaan teewal wala ba bokk na ci ñi gën a kontaan di teewal Sénégal loolee benn objectif la bu fixé woon ci carrière am et que papam kat voilà ba muy génne àdduna moom kat voilà ndaw la woon waaye moom kat daka defoon promesse mu ne kat bu doonee pro Sénégal dongu de lay dem doxal ak rakkam boobee bi muy wax nag xamaguñ ko waaye voilà dinañ ci def ay gëstu xool ba xam ban club lay doxal wala boog doon na professionnel sax wala doonu ko loolee dinañ ci indi ay leeral waxtaan boobee nag mi ngi ko doon amal ki nga xam ne mooy Pape ek Sénégal pour la première fois dina dem défendre li nga xam ne mooy titre de champion d'Afrique bi ginnaaw ba mu ko gàddoo foofee ca Cameroun ek balaa benn yéene dong de lañ am moo ñu gàdduwaat raaya boobee kon gaa ñeemale foofee xibaar yi ba beneen yoon sur Sport 221.